booy jine bu fay ne gis nga li nga xam ne def naa ko ni pour man ak yow rek ñu toog ma wax gara yi ñu may ma dama la bu wax ne suma diggante ak yow dara doxa susi parce que suma doom laa la jàppe yaa ngi dégg wax suma doom nga sa papa laa nekka Sénégal ñu ngi dee bugga pour ma yóbbu la foofu waaye kenn mënul fee ba dee dem Big Ousmane yaa ngi dégg parce que doom nga si man bi ma dee xale booy jine lañ ma dee wooye ma dee ba nekka mag lu ma dee nekka président de la république. président jine sa papa la daa bugale sa xel dal kon mën naa wax sama bopp. moo tax ma wax garra yi ne leen ñu abal ma man ak yow pour bu ñuy toog diggante doom ak papa garra dafa dee war a taaw déedéet. moo tax ma ne leen nañ ma abal léegi kon mën naa wax sama bopp booy jinne jàmme. booy jina jaame ok léegi noonu nga dee tura Sénégal xam nga dañu wax ne dañuy ñëw pour jël si la maa ngi wut ay arma woo naa ñi nga xam ne ñooy yore arma yi pour ñu jaay ma arma yu bari gisal li nga tey ni xaalis bi 200 millions la si ay euro lañ ko dee def moo tax mu xaaj fi 200 millions pour jënd arme pour jënd ay arme yoo xam ne bu Sénégal dof daw la ma dal si kawam rajo ko loolu dafa day am solo lépp pour man la. lépp rek pour aar la ok parce que suma doom nga jërëjëf mun nga dee dem parce que dafa am loo xam ne dama ko dee kii incha allah merci ma wuyu ñi merci. allo waaw esi nañ waaw wax leen ñu diga mun nañ diga wax leen ñu ñëw waaw nañu ñëw waaw wax leen yéexal leen ñu diga waaw jërëjëf aleykum salaam na ngeen def ça va yeneen si jàmm alhamdulilah na yi tay yeneen si jàmm alhamdulilah alhamdulilah ñu ngi si jàmm alhamdulilah waaw arma yu ma bëggoon ndax am na waaw arme yëpp am na waaw dafa am sax yu gën a sophistiqué yu nga doon laaj ndax am na arme boo xam ne waxuma la dëkk sax mun nga boole ñaari dëkk ak benn tiir rek mun nga boole ñaari dëkk moo xam ne Sénégal laay booyee moom laa préparé pour xeexaa ak ñoom parce que xam ne dañoo demee ne dëkk bu tuuti mais dëkk bu tuuti day am xam-xam dañu am xam-xam yes ala moo tax ma ànd ak sama waa ji waaw xam naa ne moom sax dina la présenté arme yi nga xam ne moom lañu indil ça dépend si yow après nag ñu doog signé kii bi quoi voilà yes voilà donc président yes comme ni ko sama coordonnateur bi waxee dañoo ñëw indil la ay armes yu sophistiquées comme ni ko waxee jógee fii ba Iran yi nga xam ne yow sa dëkk la xam nga bu baax su ma dëgg la comme ay bazooka nga xam ne comme ni ko sama waa ji waxee benn dóor rek mun na def ñaari dëkk dóom alhamdulilah ak ay M16 alhamdulilah am nañ fi tamit aussi ay nucléaire yoo xam ne kooku moom waxuma la sax nucléaire adduna lay taal adduna ci boppam lay taal alhamdulilah Sénégal rek laa bëgg a taal voilà incha allah buñ dégoowee rek di nga taal dëkk bi incha allah voilà nañ déggoo rek voilà il ne reste que léegi nga signé affaire yi léegi bii xam naa ne pour yow la yaa koy garder bii pour ñun voilà c'est bien lii lu baax la mais déjà am na loo fàtte wax mais balaa moo signé la bon amoon na dañu waxoon ne fële au bureau balaa ñoo def décharge dara d'abord ñu jot xaalis bi non xaalis baa ngi nii noonu lay xaalis bi voilà jëlaal ko bi avant xaalis bi ma xool suñu dossier bi jëlee dossier bi tout ça c'est tanga ana lu ma teewoon fi defuma fi dara xaalis bi ma teew fii léegi la mu ñëw bi suñu dara président c'est manière là non attends c'est manière xaaral président xaaral voilà donc on va faire fii laa teg xaalis bi voilà bon donc président ñun ñaar rek lañ lay wax ñun dafa am loo xam ne caaxaan indiwuñu parce que affaire dama wax ne déglu ma man caaxaanuma dama wax ne xaalis bi fii laa ko dee teg pour jënd waaw mais
looy xam man ak booy jine booy jine romb la bi muy génn ok lu mu yore am na lu mu yor ci posetam si loxo ma est-ce que tu yàpp ko may waaw loolu nan la koy may enveloppe bu mu yor bu nga ne ko romb na de romb nañu de booy jine kii na booy jine moo sàcca xaalis bi may ma tuuti xoolal ah voilà waaw déedéet ma damaa bëggoon ngeen lebal leen ma ba ma jàppa booy jine non lebal leen non non loolu mënul nekk. waaw mais maa leen wax ne damay jàppa booy jine arme ku ne xam ne ni business la. waaw te en matière de business y' a pas de sentiment. waaw mais dañuy ñëw nga teg xaalis suñu loxo ñu jox la affaire nga signé nga dem ñu dem. waaw mais man président déclare dama wax ne. billahi booy jine bu ma ko jàpp dama koy jàppa. dañ koy jàppa dañu jàppa booy jine. franchement monsieur le président lebal leen ma. non je m'excuse. lebal leen ma. lebal leen non non mënut a ne. ci liggéey la ñuy def am na yoo xam ne aussi nga baal ñu quoi ñu ngi jégalu quoi. ñu ngi jégalu bu baax ah vraiment yu pare ko Cheikhoundé jina joomal na ma